أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi topp suñuy jotaay mbokk yi ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la te lu bare bari ci mbokk yi dañu ko faral di laaj muy sooratu takwiiri muy isa samsu ku wirat di saar woo xam ne saar la bu doy waar saar la bu yéeme lool ci wàllu tàggat moo xam ngay jëflante ak nit ak kum man di doon moo bëgg a dugal ak wor ci seen diggante incha allah rabbi secret bii ñuy wax képp koo xam ne yàlla dogal na nga teewlu ko bu baax képp koy jëflanteel boo ko nga defee incha allah seen diggante na nga ko bëggee suñ borom mën na kaa dogale noonu incha allah rabbi bala ñuy gën a yaatal ci secret bi wala ñuy gën a sori ci secret bi dañ ni def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci sunuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi tey doog a topp sunuy vidéo bu fekkee ne yàlla dafa dogal abonné ko ci chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaari yi incha allah mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga jokkuñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañoo yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen fépp foo mën a nekk ci àdduna bi boo ko yittewoo boo ñu contacter rek incha allah di nga ciy jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi xanaa ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax dafay yokk maniyu bu baax a baax a baax dafay dundal tamit walax njaan garab goo xam ne bari na ay njariñ lool ku yàlla dogal ba nga yittewoo ci mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala ci beneen numéro bi ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi tey secret bi leen indil mooy sóoratu takwiiri muy isa samsu ku wirat wa isa nujumun kadarat muy saar woo xam ne saar la bu doy waar lool ci wàllu tàggat bu fekkee ne da ngay jëflante ak nit te bañ nit kooku wor la wala nga jëflante ni mu wor la nga bëgg loola dañ bindal sóoratu takwiiri muy isa samsu ku wirat aaya boo bind nga dugal ca turu ko ngay jëflanteel ak turu yaayam aaya boo bind da ngay dugal turu ka ngay jëflanteel tegaale ci turu ndayam mbokk yi nga bind ko noonu ba mu jeex boo paree lii da ngay jël saafara nga koy def bu defee saafara nga fexe ba wut benn cin bu ndaw nga def ci ndox nuggal ko ba mu nugg nga wut